sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer ñaar fukki fan ak juróom benn ci dul qaada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci li muy fàtte yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. ñaanu bis bi: yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawaraw jahannam. allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam. allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, néegalu aji woomal ak tooñ la, maanaam ki am lu mu fayee bor ba noppi yeex koo fay, yeexe googu mu ko yeexe loolu ak tooñ la. xadis bi Buxaari ak Muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, matalul ganiyi zulm. rawahul Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h25, juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. tisbaar 13h31, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak benn. takkusaan 16h31, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. timis 19h30, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili. gee 20h41, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h40, juróom benn waxtu yi tegal ñeent fukki simili. di so 19h26, juróom-ñaari waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.